képp ku nekk ci ay jafe-jafe laa wax ak jafe-jafe yu mën na doon jafe-jafe sëy ñàkk jubóog sa borom kër sa liggéey bu taxaw am gi nga am jafe-jafe ak yoon sa oto bi di paan jafe-jafe yoo mën a am boo jàngee ñeent fukki yaasin ak benn xajul ci jafe-jafe wallahi xaju ci waaw problème bu mu mën a doon laa wax ci problème yi àddina toogal jàng ñeent fukki yaasin ak benn noo koy jànge sërif dafa mel ne ñeent fukki yaasin ak benn boo ko dee jàng day jël temps dana yàgg lool ñu bëri mënuñu ko waaye kaay ma jox la yoonu gàtt woo xam ne si ne boo ko defee nii da nga am ñeent fukki yaasin ak benn nooy def da ngay jàng yaasin wal qur'aanil hakiim innaka la minal mursaliina ala siraatin mustaqim tanzilul aziz rahim bu ko defee nga jàng loolu juróom-ñaari yoon wala nga jàng ko juróom-ñaari yoon kon yaasin wal qur'aanil hakiim innaka la minal mursaliina ala siraatin mustaqim tanzilul aziz rahim nga yem foofu baa nga ko juróom-ñaari yoon daa di jàngaat yaasin ba ci wasamsu tajri li mustaxirin laha zalika taqdir asisil alim fukki yoon ak juróom benn nga jàngaat yaasin ba ca awalaysa lasi xalaqa samawati wala arda bi xadari ala an yaxluqa misluhum bala huwa qadaun alim nga jàng ko ñeenti yoon nga mottali ba saar wa jeex am nga ñeent fukki yaasin ak benn aaju joo ci ñaan lum dëgër aaju joo ci ñaan sa doom ju dëng dana laa convoqué police sa borom kër dalaa won gannaaw sa soxna dalaa jublootul sa doom dafa të problème bu mu mën a doon lii boo ko ci ñaanee ñeent fukki yaasin ak benn la boo ko defee nii ma la wax te loo ci ñaan suñu borom la koy faj ca saasa waaw fekkee yow da ngay dox guddi te ragal ne mën ngaa jommi wala ragal ne ngelaw wala saytaane mën na laa dugg wala nga tiit daal waaw ñemewoo ba di ngay wax am abramu amran fa inna mubrimuuna ñetti yoon am abramu amran fa inna mubrimuuna am abramu amran fa inna mubrimuuna jeex na waaw lii boo ko defee bu la xaj gisoon sax wala gaynde bu la gisoon du mën a jukk wallahi al-asim fu mu tëdd lay tëdd ba tey imam képp ku bëgg wàllu ubbeeku ci wàllu dund ci wàllu dépasse maanaam ci wàllum lekk nga xam ne chaque jour dana am lu mu jox njabootam chaque jour dana am dépasse chaque jour ceeb bi dana fi nekk mboq mi dana fi nekk dugub bi dana fi nekk ba Aliou Seye jëlal ba Aliou Seye moom xam naa li doo koy tëwoo kon ba Aliou Seye jëlal lii ma la bëgg a wax boo bëggee ceeb bi du jeex pepp mi du jeex mboq mi du jeex café ga suukar du jeex su ma nee du jeex buy bëgg a jeex leneen ñëw waaw balaa jeex leneen ñëw wala nga bëgg place bi tëla nooy def su boobaa bindal lii su boobaa da ngay bind lii boole koog ndoxum teen ak reenum ngeer ak reenu mbante waaw bu ko defee nga sangoo ko looy bind mi ngi nii wa ayatul lahumul ardu mayitatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban fa minhu yakulun loolu nga bind ñaata yoon juróom-ñaar fukki yoon nga boole koog yooyu bu ko defee nga koy sangoo incha allahu taala yow borom kër gi ab dund doo ko mas a ñàkk ci sa kër ba tey bokk na ci njariñ yooyu ki nga xam ne dafay tux muqi moo xam pon lay tux moo xam cigarette lay tux moo xam yàmba lay tux imaam takku yàmba lu mu jar ah seer na lu mu jar nga xam ne takku yàmba seer na ah baax na yow police de la jël fii de man sama yoon nekku ci bokk na ci ñaan yooyu kon kii tux ak lu mën a tux nga bëgg mu bako kii naan sàngara ak lu mën na naan sàngara billahi wallahi tallahi boo ko defee lii dana ko bàyyi ci kàttu yàlla ak mu baaxam ko maa ngi joxe xam-xam yu garaw imam nooy def da ngay bind xunóot gii ñu def bu ñu julli suba ngay bind juróom-benn fukki yoon ak juróom-benn moo jàpp li mu allah yàlla nga bind baatub ihdina siratal mustaqim nga bind ko 66 fois mooy jàpp allah soo noppee nga dem ci bàmmeelu wàlliyu nga tibb ca suuf sax wut ndoxum teen jambe ko fooy yooyu def ca wallahi mu koy naan dafay bàyyi tux dafay bàyyi naan sàngara
daf leen di bàyyi. bu dee koo xam ne nag da ci aboole di sàcc di jëli fi jàmbur day sàcc kuy sàcc soo bëggee mu bàyyi ko la ca gën a gaaw wutal nenu ganaar nga bind ca nen ba li maa ko joxe woon maa ko njëkk a joxe waaye gis naa gars yi di ko dugal ci seen YouTube seen TikTok gars yi imam ndax xam nga gars yi dañ may topp barki yàlla yi ma joxe la ñuy jël di ko joxe waat barki Sëñ Tuubaa fi la te yàlla xam na ne sama baay ma nga àllaaxira naa ko fekki baay bi la loolu moo ma ko joxoon moom lay dindee kuy sàcc waaye ba ma ko joxee ci rajo bi gis naa ñu bëri di ko def seen YouTube ak seen TikTok di ci wut xaalis waaye ku ci wut xaalis te joxoo ma ci baaluma la ko riba ak dara kon nooy def wutal nenu ganaar nga bind ca fa aqzaynaahum bi nekk ci sourate Yaasin mu toj ko ci ay loxoom bàyyi ba mu wow mu raxasoo waaw incha allahu taala dafay bàyyi. mu ne képp ku bëgg mbooloo wuy si la waxuma ay ñett ka ñeent mbooloo li wuy Ousmane Sonko nangul ko mbooloo waaw bu bëggee mbooloo wuy si la imam xaw naa jafee bind waaye suuratu Yaasin ngay bind aaye boo bind da ngay bind wa huwal qaahiru fawqa ibaadihi wa huwal hakiimul xabiir aaye bu na nag xalim ak boppam xam nga Yaasin mi ngi nekk 83 aaya kon 83 xalima ngi wut aaye boo bind ci Yaasin taxaw bind aaye bi wa huwal qaahiru fawqa ibaadihi wa huwal hakiimul xabiir boo noppee nga daal di damm cati xalima yooyee lakk ko def ko ca saafara sa wut parfum misk parfum sayful islam parfum bismillahi rahmaani rahim mosangoo ko juróom-ñaari fan mbooloo dana ko wuy si dana ñëwaat kay na la wàññi mbooloo jigéen maa la ko. bu dee imaam kii dafa am ndigg luy metti ndigg luy metti bindal ko baatu bi yaa ma tiinu juróom fukki yoon mu def ko ndoom ba takk bu ko neexee it mu wut neefaraw xaj waaye nag kon su boobaa du ko boole ak mbind mi neefaraw xaju doo nga lay takk waaye fu mu fekk ndigg lu metti daf koy dindi. imaam bu fekkee coow daa am ci kër gi jéegi dañu xuloo doom bàyyi di xuloo entreprise bi dañuy xuloo juboowul duñ joxante loxo kenn ko nekk bañ sa morom nga bëgg a fay coow loolee bëgg a fay wax ji kamaj wax ji day fay wallahi alazim ci yàlla laa koy giñ dama ko defal ay nit li nekk ci rajo tax waaye ko ma tudd waaye na jëru ko dama ko defal ay nit ñoo xam ne si ne seen wujj wa ba xew amee daa wax ne ci xew wi laa leen di yàq am ñu ko wax ñooñu ñëw wax ko mu daw ñëw ci man ma ne ko day sóob de gi laay tëj waaye wallahi lancé ba ma ko defelee kere dafa mujj di waxtaan ak moom nee na sax yegg na ci sax lu mu bëgg a def man la laaj xalaat di ma neexal di ma nangal su ma sumee samay daal sax mu bëgg ma koo foral na ma sa daal yàgg fi fàtt ci koo xam ne daaw la tudd mu ne ci xew la la yàq alxuraan bàyyiwu dara alxuraan gis nga sëriñ alxuraan ñii dañoo yem ci mën koo jàng kese ñii yem ci mën koo jàng mën koo firi kese ñii yem ci mën koo tajwid kese ñii yem ci mën ko mën a gëm bind ko kese waaye ñii di yem dem ba egg ci aaya bu ne ñu xam lan cee saafara alxuraan géej li kenn ku nekk ak la ca xam ñun nag bàkkuun yàlla buñ bàkku yàlla buñ wanewu yàlla musal ci wanewu ak bàkku ak yëg sa bopp yàlla nañ ci yàlla musal waaye de bari na luñ ci xam yàlla may nañu xam na aaya bu ne la mi firi yàlla may nañu xam aay yu bëree bëri du ma ne aay yëpp alxuraan da bëri aaya waaye aay luñ ci bëgg a saafara luñ ci bëgg a jariñu yàlla mi mayee xamal nañu ko kon nag bàkkuwun ci wanewun ci yàlla moo wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis su ma la defalee xéewal na nga ko sant kon ki bëgg a fay wax imaam ki nga amal coow mu bëgg a dem police nga xam ne kii kat bu yóbbu kii police dana ñaaw ëllëg way wudul fay la loolu mag ñi daaw ñu ko seetaan demal ca suuratu Yaasin al yawma naqtimu ala afwahihim yàlla nee na tey laay kaske seen gimiñ tey laay tëj seen gimiñ nga bind aay boobu ubbi mi def ci ñaar ñi yore coow li bu dee ñett bu dee fukk bu dee mbooloo def ñëpp nga bind ko aay bu nekk juróom-ñaari yoon ubbi miim ya def ci ñi yor coow li benn fooyu nga jàmb ko ci ndox mu seddu kuy benn mi nga gas ab pax taal ko ba mu tàkk ba yëkkati ko nga sotti ko mu fay wax ja fa lay yem nga suul maasale demal kenn dootu ca ngaan
maa leen ko may fay wax jël leen ko ngeen garde ko waaw bu dee da ngaa bëgg a mucc ci accident Cherif bëggoo accident mukk te kenn bëggoo yéen borom oto yi yéen borom jakarta yi yéen borom sareet mbaam yi yëpp ndax accident mu ko daal ci télé bi mu ngi noonu ba ci yow mi yoru oto sax léeg-léeg nga oto fekkal fa nga toog mu yanu la moo lay tooñ kon ku bëgg a mucc ci accident da ngay bind aaya bii ma leen di bëgg a wax mi ngi ci suuratu Saafaat mooy aaya téeméer ak juróom-benn fukk ak ñeent 164 wama minna illa ilahun maqamun ma'lumun wa inna la nahnu saafun wa inna la nahnu musabbihun waaw aaya boobu ngay bind bu ko defee nga def ko téere baa nga def ko ndomba wala sax fekkee loolu de bari baatu xayu nga bind ko 99 boo xoolee juróom-ñeent fukk juróom-ñeent la ñëw ci alxuraan baatu xayu mooy firi aji dund ci